wax na ne noonu foofu la yemoon wax na ne bi mu ko sànnee ci ndox mi ko nee na ci boppam la ci yaa man amarta nekk waaw ndax boo ko gisee rek daal di xam ne ndollent la ak ndollent la waaw gis nga yaa man amarta sa iman kullahum bi ay yusallu ala al-muxtaari fi rusul waaw waaye Baye Mbodj comme loolu nga waxoon sax léegi ci xasida ak maraqib boo koy jàng nga da ngaa war a sell waaw kooku moom itam bokk na ci yi nga xamante ni maanaam ñu baax a koy wax xëy na ñoom siiru baax it mooy tax ñu di ko wax dëgg la waaye xasida ak maraqib Baye Mbodj waaw defar ko yàqoo ko tax a jóg dëgg la ndax li tax mooy dëgg la tarbiya wa bi kitaabati rabbi kulla mutaali'an li wajhi rabbi kooku day tekkale ne kon nit ki bi ñu ko indi ci daara ji yërugul dëgg la sellul it di waaw koñ sellul it waaw kon mel na ne xasida ak maraqib nit day mel ni man mel ni sëñ Mor Seck mi taqrib du xam lu muy wax di tëñaxu bañ ñëpp di noono nga koy jàng mu dem dindi ci yow loolu lépp dindi yooyu yëpp waaw ndax sëriñ bi nit daana ñëw ci moom ñu bind ci moom asxaabu naar mu nekk fa ab diir balaa sëñ Tuubaa jublu ci moom ñu bind ci moom asxaabul janna am na benn naaru gànnaar bu ko ma salaaj ni ko waaw kii ci ban ismullahil azam nga ko tarbiya defare mu ne ko jublooguma ci moom de xam naa bu fekkee ne am na ci de mooy ndox mi muy naan suuf si muy dox donga mi jonjandoo ci lu wér waaw kon bu Sëñ Alaaji Mbàkke mii Sëñ Seelu yar wax ni xasida gi xeetu njubadi ku nit mën a jubadi bu koy jàng day deñ kon mel na ni boo ñëwee rek daal ni ku sellul day mel ni kon sama classe gi dootu na ko laal sëñ Mor boo gisee loolu waaw xam nga saafara loo xam ne lii bind goo saafara jox kooka waaw ci jonjoo ñu baax koy am waaw gisoo kër sëñ bii kër sëñ moo demen tafal bii gis naa ko waaw nit dina fi ñëw àndaale manqué dëgg la waaye du ma gis sëñ bi jox ko saafara du ko jox sunguf du ko taxalu xaaw du ko bind lu téere dëgg la waaye day na ci kër gi rek di baleeka lal basang yi ba yàgg mu ne cocc ànd ak nit ñi dëgg la jonjoog ñu baax ñi rek day tax a jëriñu seetlu googu boo gisee mu dugal ko ci sama classe gi dañoo gaawoon na maaral ci dëgg la boo waxul baat boobu ñoom dañu xam nga luy tax a ragal tuuti day baax boo gisee ñu ne jës bu amul tarjumaan suñ waa dan tarjumaan ji am na ñooñ bu ñu ko gisee daañu ma tuumal sama géeg sa borom moo tax defalu ko tarjumaan waaye li jës bu làmboo sëñ bi ne defalu ma ko tarjumaan wax nañu ne tarjumaan ji dañu ko dindi bu ñëw ñëpp bàyyi jaamu yàlla waaye gis nga jaalibatul maraqib bu waxee loolu sax bu ci yeman dañu naan ban maraqib fan la raqa ba jëm waaye xam nga dañu fi aaji leen ka aaji leen lépp rek li raqib xam nga loolu te nit ki munta ñàkk am soxla ci addina gi mu ne fa mu jëm la rawe ndem nit la fa mu jëm la rawe ndem nit la am det ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne kenn du dem ci bàmmeel te rëccu woo am na ñu ne ba ci way taxe yi mu ne waaw ñu ne aji taxe ji lu muy rëccu mu ne dina gis ci boroomam ngëneel yoo xam ni dana ne lii ma am la ma doon def dong mayuma ko bu ma dellu woon danaa yokk sama loxo kooku rëccu la kooku rëccu la bu fekkente ne nag ahsanallahu minha day jàpp ni moom mbugalam gii daal deful lu ko jar nag bañu de ko teg bu ma dellu woon daal dinaa def loo xam bu ma dellu see jëriñoo ko walaw suyax wa arxabul asiyaa lil amwaati raddun ila dunya ma al ayaati walaw sooy atan faqat li yaamaloo saali atan tanfahum in qabaloo kon ñaar ñëpp ko bokk jërëjëf sëriñ Tuubaa kon bu nu sëriñ bi joxee loo xam ni yàlla baaxe nanu ci moom waaye sëriñ bi sëriñ Tuubaa ni mu toll nga xam ni jëmmi nit la joo xam ni am nañu dem ba di ko jiiñ ki bind jaam ñi te moom waxul tuddewul boppam yàlla tuddewul boppam yonante bi alayhi salaam moom dañu yàlla ma bind yonante bi sama sang waaye ku dul yàlla mii ma bind doo yonantam bii xamoo ci man ab seb rek te duma sa morom duma sa morom ji munta weesu mën na noo daal di xame ne lii nga waxagun ci jaalibatul maraqib musuma ku mel ni man musta dégg ku bind lu ne mel ba man caa dogu ba di ko bàyyi ci jamono nit ñi di ko yër te kenn mënu ko critiquer ku baax du ko critiquer mukk te Abdul Udoot la mu waxan dafa baax ci nit Abdul Udoot ba ñu ko laajee ni kon nit yàlla yi seen wax yi bari na te yow xam nañu ne am nga cër
nu doon la laaj ba xam loo xam ci ñoom li ñuy wax wér na wala wérut ana lu ma kalaamu ahlilaahi lastu afhumu li anna ni ana wa humoo waxi nit yàlla yi dégguma ko man ndax man ñooma ñoom mën naa am sax ba ma yàllay defal li ma am xëy na ñoom fekke nañu ko ba xam ci dara waaye man bay leen yàllay defar fekkiwuma ko xam nga loolu mooy waxi gor moo tax yonante bi ne luhuumu ahlillaahi masmuumun fa man yu aadi im sariul atab yàpp yaramu nit yàlla yi dañu ko tooke ku leen di ŋàññ des na la toroxal bu gaaw dëgg la kon wax lu bon jëme ci nituk yàlla mën naa ñàkk rawatina nag koo xam ni kii cërub yàlla bi mu am dani fang ci li ñu mën a gis ba mën caa teg loxo ba jëriñoo ko loola la muy jur ak réccu la Sëñ Tuubaa ci boppam waaw dama bëgg ñun taalibe jàpp Sëñ Tuubaa wóolu ko ñu xam kan mooy Sëñ Tuubaa waaw dëgg la waaj ay doomam kon sëñ Mor waaw ba tey rek nu jàllati ci njëriñal maraqib ndax maraqib waaw manes naa yarub téere di ko jàng di dem wala nga di ko tari di dem wala lu gën ci boo ko dee jàng da ngay toog fi benn barab wala lu tax nu mu demee daal ndax daa xam naa ni nga ni lu toll nii am lu ñàkk lu mu gën a teewoo waaw bàyyi Mbodj maanaam wax nga laaj bu am solo waaw boo xam ne sama xol seet na ci lool waaw xam naa day am yoo xamante ni moom dama ciy dogal ngànt ndax it laajub yar nga ma wax boo xamante ni xëy na yar it day am ñun war a yar am ñun wërta yar xëy na kon sama classe bi nga xamante ni maanaam moom sañ naa leen ko wax li gën ci xasida yi daal maanaam ñi di ko jëfandikoo mooy nga toog ci barab bu sell bu laab jublu xibla doonte benn la benn jël maraqib la nga jàng ko jox ko borom delluwaat ci sa yeneen yittey jamono akasa loolu daal ndax am na koo xëy ma fàttali bisiri rek la daan jàng àggoon na ci saa yu nii ubbit dañ koy tegal kaaba gi dañu koy tegal kaaba gi waaw kaaba gi waaw baax na yoneen saa salam ñëw gaa yu baax yëpp ñëw waaw kon ki nga xam ne dem nañ ko ba koy tegal kaaba gi yooyu kon buy dox di dem ñu tegal ko kaaba gi kon kaaba gi day daal di bëgg a ànd ak moom day daal di nangati ko waaw kon mi ngi noonu waaw kon te gaa yu baax yet kenn nattabliwul ni sëriñ bi moom foo ne ahbabtu rabbal alamin teew na ci lu wér ki am teewlu googu nag day dem ba xasida yi war ma ji mu koy jox ak gëdd ji mu koy jox ak fa muy àgg xasida moom noonu rek lay mën a defante xasida man ne loolu ma gënal waaw te nee naa leen baax na sax nag nga yor xasida ñu xam ne yaa ngi jàng xasida waaye ngay dox di dem rek ñu xam ne yow mii da ngay jàng xasida nit mën a waat ne da ngay jàng xasida te mës a gis nga yoru xasida loolu moom moo dàq waaw loolu nag li koy mayee mooy di wéet ak Sëñ Tuubaa di ko jàngal di ko jox maanaam hadiya moo gën saytu ko rek ni sayu gi tax de waaw xam naa la ca des moom sëñ ma ko wax ndax xëy na ña koy def dan maa jiitu te xëy na ñoom ca noona la ñuy doxee waaye ci ñi nga xam ne daal yàlla def na man ma leen cay tërbiya xëy na tane leen ca wala sama jëmi bopp waaw man ci noonu daal la ñuy ëpp maanaam nu ñuy tàggatoo waaw ndax man sëñ Mor damay gis léeg-léeg nga gis loo xam ne sax ab conférencier ñu woo ko fi barab koo xam ne kii ñëw na waaye day seet fi mu gën a jekkoo jàkkaarloo conférencier bi waaye du tee nag day yor sayu xasidaam di ko xool waaw manes naa boole jàngi xasidaam déglu koy conférence waaw yooyu de xam nga loolu yombul ni ma la ko waxee woon rek moo tax nga xam ni xam nga martaba lu mu rëy rëy lu xel nanguwul daa mat a ñàkk def dëgg la ndax teggin mi ngi tàmbalee ci li ngay bañ ko la ko def bu ko def kenn dëgg la sëñ Mor bu fekkente ne nit daa dikk ñu ne kii dañu koy waxloo ak nit ñi mu yor lu tal ni rajo mu doon yow boo dee wax ak nit ñi ku yoreb téeram xam ngay déglu la yow dëgg la kon moom war naa xam ni bu doon wax day bëgg ko déglu kon wormaal kiy wax korosé loxoom di ko déglu ni ñëpp moo gën yor sa sayu xasida ba noppi jàkkaarloo kii conférence wan ko ni ko man damay jàng man daal defe naa ni loolu waaw mën naa ñàkk de waaw lu mën naa am njëriñ koo xam mën nañu ko nag waaye ñàkk gee def day gën ndax nituk yàlla dina am lu mu sañ waaye du ko def parce que dafay am loo xam ni boo ko defee ay jam-jam day am nit mën na ca am bakkaar te yóbbi nit bakkaar te tey ko nga bañ ko def muy gën am déet dëgg la boo gisee ku ñuy topp donte day def lu ñuy tere na fexe bañ ñi koy topp bu ñu ko xam ci moom dëgg la dëgg la mu di leen war lu ñu mën a roy loo xam ne ku ko roy jëriñu waaye boo defee loo xam ne lu ñuy tere la ñi lay yaakaar te yàlla not leen ci yow gis ko am na ci ñu sàggane ni baaram bu dañu la cay roy dëgg la bu leen jigul nag yaa leen yàq te ku yàq nit nag mënulaa defaru
dëgg la Baye Bara am déet dëgg la kon jaalibatul maraqib li ci gën a tedd daal ni nga moom ni nga ko waxee seet fu sell nga toog jublu xebla daal ndax jublu xebla rek day dara ngay jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi kon dalal sa jëmm ji lu ci am solo la kon yàlla na ko yàlla dimbalee ci daraje Cheikh Ibrahima Fall barke Sëriñ Tuubaa waaye ba tey nag sëñ Mor kon man laaj la ba tey jaalibatul maraqib jàng ko ba ci digg bi nga dog ko ba ca kanam nga xam ne da nga koy jàng xëy jàng ko nii ba mu xaaj nga ub ko rek ci sa coobare bopp ba ngoon nga àggale ko ak jàng ko benn yoon mu jeex loo ci gën a taamu waaw xam nga maanaam fi mu ne xaside yi mel na ni jëlee nañ ci menn mag moo xamante ni wax na ni ku tedd ki baamtu xaside yi sax da ko daan tere ci benn bayit rek nga waxaat ko ndax wax na ni bayit yi day njëkkante mel ni boo ne yàqul abdullahu ahmadu xaddim sumatu muhammadu fi ne bismillahi day yàkkamte nga wax ko bismillahi wa rahmanu wa rahimul xaadil amaanu alhamdulilahi day yàkkamte nga wax wa basara na bi nasmi abdar rusuli moom ma nga yokkamte ku bëgg rek nga daal di koy wax allahu akbar waaw kon nag maanaam nga daal di ñëw rek daal di laal wa basara na bi nasmi abdar rusuli tàmbale naan man de Baye Bara léegi mu kii ma nga daal na ko fa teggi moom day daal di xaw a kiimtaane moom itam moo ne nit ñi dañuy bañ loolu de waaw nit dong de bu ñu rangee ngay lim te lim bi am njëriñ nga lim ba jub kenn ni tekk di wax leneen waaw danaan kii dama booliwul ci ñi mu fonk waaw kay xam naa daal loolu moom xëy na nag maanaam ki nga xëy na moom moom da koo baaxoo di ko defee noona nga xëy dani moom fan la koy jàng bu jàngee ba agsi fii moom foofu moo di waxafam boo léegi mu def noonu loolu di waxafam xëy na loola boobu maanaam ci sara ak sariya moom nangu na ko ndax yow loola mooy sa pas-pas xëy na foofa nga mën a yem ca loola waaye jàng mu jeex daal moo gën rek waaw moom moo gën a wóor de xam nga ki ko mënul moom nga xam ne da koy ijji waaw xëy na sax mën na loolu waaye waaye bu la wóoree ne mën nga ko jàng mu jeex daal jàng mu jeex moo gën kon nekk ci wenn woy di ko woyantoo lu bare bare te ca topp ne fa di la xaar daal wax dëgg yàlla tegginuwul ñu ko terewul it tegginuwul waaye ba tey kon sëñ Mor nga delluwaatal na ci mara baaxewaat na ci rek waaw maraqi moom bokk na ca maanaam fi ne nii ay jagleelam dafa bari xam nga da ngay dégg sax ñu naan jël maraqi koy jàng da ngay tàng waaw wax nañu ko de waaw da ngay tàng waaw man leen tàng gi moom mënta ñàkk wax dëgg la ndax li tax ngay tàng waaw xasida gi sëñ bi rek bi mu koy def dafa mel ni ca jeexatal ba dafa tàng ndax daa jëkki-jëkki wax suñ borom ni ko li may doon wax li may bari sax li gën a gaaw kur yow sax yaakaaruma la ci lu feeñ ak lu nëbb daan ne ko nag ci sa dara jee jëmm ji kon li ma bëgg defal ma si waaka lam arju fii sirran wa fii alanin bi xaqi wajhika xaqiq li rajaani li allahu akbar déggal waay waaw bi xaqi wajhika la ko wax waaw si waaka waaw lam arju waaw fii sirran wa fii alanin kon nag bi xaqi wajhika xaqiq li rajaani li wenn bayit woowu rek Baye Bara dafa neexut fi ne boo toogoon ak ay gaay ba ci yàgg nga dikk ni géen ñëpp fëriwu ma dee waaw fi ne gaay faaw rek gaay yi ci boppam faaliwu ma kenn rek waaw dinañ am lu ñu yëg baatu faaliwu ma kenn rek waaw kii lu tax mun a wax loolu waaw kañ fekk am na foo ne waaw ba muy dem ba ca signature ba nga xëyee fa la ko suñu borom nangu dañ ne ko amina yaa rabbi bi xaqi wajhika yaa waahidan lay suyura musib waaw amin nangul ma sama ñaan gi bi xaqi wajhika nag waaw allahu akbar ku dul yow daal amul sa xam-xam nga xëy xasida day jikki-jikki yeneen saa salam mi nga xamante ni maanaam moom la ci doon tudd sax day jikki-jikki maanaam di keroon suñu borom rek waaw yow keroon ndax booba galfan na waaw booba moom maanaam moom sës na rëkk moom galfan na waaw foofu moom sës na bu ko defee nag maanaam ci jeexital yooyu ci boppam bokk na ci li nga xam ne day jeexital ci ki koy jàng di rogalaat ci moom waaye man Baye Bara fi ne bu ma mënoon a wax fii ma toog ci studio bi mboole murid yi may teewlu fii ci Touba ak Sénégal kenn ku nekk jël sa kurus saaga man day téeméer yoon dinaa leen ko wax ñu def fekk ko jëlee sax di nga am gërëmu Sëñ Touba fi ne Sëñ Touba rek laa teg sama kanam fi ne xoolatuma la may naqari xoolatuma maanaam ku ma ngaañ fi ne bu ñu ubbee téléphone yi ku ne ma ko saaga man day ñaar xamiwu leen bàyyi loolu day te jël maraqi moo ko def ci man gëm Sëñ Touba rek gëm Sëñ Touba rek gis nga gëm Sëñ Touba rek gëm Sëñ Touba rek loolu day martaba la ndax martaba mooy koo xam ne la ngay def yàlla kese moo tax nga di ko def yàkkamtiwoo ku la ca gërëm bañoo ca ku la ŋàññ waaw ci téere bu mag boobu nga doon wax léegi waaw Sëñ Touba da cee wax maanaam bayit yoo xamante ni lu kimtaan la ndax dafa wax ni lii bon li ko gën a bon lu bon lu nekk la ngaay mooy seen ndey nee na mooy
bëgg ku la tagg te bañ ku la ŋaañ mu ngo wa aksarul afaati min xawfil fata samman wa hubbihim tidaahin sabata gis nga aha nee na bon ak bon a yi bari gën a bon ak a bari nee na mooy bëgg ku la tagg te bañ ku la ŋaañ jëli bi doon maraqib nag yàlla dafa def maanaam fi ne nii ñu suñu borom boolee ci studio bi ñu toog di waxtaane maanaam Sëñ Tuubaa maanaam jëli bi doon maraqib ak maanaam masoolikul ñu naan day mel ni maanaam masoolik li muy digle jël maraq mooy tax nga mën koo def bi maanaam dañuy sangente waaw ñoom danoo sangante waaw dañoo sangente loolu laa la bëgg a ndax lii nga wax nii xam nga da nga gis sëriñ bi ni isil basiratu ka mislil basari waaw yamnahuha kasaratin min nasari mu ni la walal bët ci boppam waaw bu ngelawee li lay fat xam nga gisoo ko waaw mais boo ko dindee lu tuuti lay doon mu ne gisub bët nag li koy fat di ko teree gisati ba borom di gëmm loolu toll noonu ci bakkaar day fat ab xol wér na ba day duutu gis leeri suñu borom waaw kon dugg nga ci bàkkaar fa kullu taari in min al aqyari fil qalbi maani un min al anwar nga xam ne tomb yu bon moo tax koo gis mu defee ni moom li yàlla yu tere mën na koo def na mu ko neexe ba ni xaaw wëlbati ko defati jaamu yàlla mu tege ci yoon alors daal yombul daal waaw yombul de jëfe defee fo ba mu neex la ba ñàkkatooy xib jàpp rek daal di julli mu egg nga ni julli gi moom tege na ci yoon xam na yàlla de mën na ko man du ma tëleel yàlla dara waaw waaye ci xamuk nit moom dañu koy tere moom ak la mu wax waaw ak la mu wax waaw maanaam kon ginnaaw dunga ci bàkkaar waaw moom laa la wax ni kon ñoom ñaar doo composé waaw kay ndax sëriñ bi dafa wax ni jël maraaxi bi yow yàlla képp koy jàngate na nga si pay bàkkaaram déggal bu mu amati bàkkaar waaw wa xuttama alayhi min sunu bi yaa maali am bi jeexi sanu allahu ba ci yàgg mu ne yow yàlla li gën a gaaw ki jàng maraaxi bu ko bindal ti bàkkaar déggal wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqra usanni sama fii kulli zaman kulli zaman fii kulli zaman nag moom Baye Mbodj moom defe naa amatul maanaam sara jaana fekk addinay dox rek waaye xasida la goo xëyee Baye Mbodj maanaam xasaratal bachar fukk ñooñee yoon saa salam diggoon àjjana waaw xamoo ne jël maraax da leen di bégloo fukk yi nga xam ne yonante bi moo leen noonu yéen àjjana ngeen jëm waaw jël maraax Sëñ Tuubaa nee na jël maraax da leen di bégloo wa alihi maha sihabil xiyara wa basharan bil xasaratal mubashara dëgg la waaw dëgg la xasaratal mubashar googee jël maraax da leen di bégloo waaw ñi nga xam ne nag ñoom am nañu texe ba noppi ku mën a def lu leen di bégloo doo ñàkk bég abadan fu ñu jaar boole la ci la ñuy bégee maanaam fi mu ne baydu mu joowu salli wa sallim ala al muxtaari fil kurama wa basharan na bi nasmi afdal rusuli gone guy jooy donc jooy yu metti bu fekkee jooyu kese la boo ko teflee ci gémmiñ gi fi ne maanaam mu ree waaw jooyu kese nag laa xam nga tout temps gi léeg-léeg dañuy sikkar ak yooyu maanaam yàlla jëlaal wasal kamal waaw sëñ Mor Mbakke sëñ Mor maraxiba de waaw sant Sëñ Tuubaa rek yow nag gis naa ni sëñ Mor duñ la bàyyi noonu maa ngi jégalu léegi dafa am leneen lu ma la bëgg a laaj ci jaalibatul maraqib dama ne jaalibatul maraqib daal xam naa ne sax mi ngi ci biir waaye dañu ci bëgg am lu nu leer ndax fi ajileen ka ajileen moom jël nay wax addina ak àllaaxira waaye dafa mel ni jàngoro yu bari jaalibatul maraqib mën na ko saafara lu wér la wa alihi wa sahbihi wam xu jami maa saa ani fii këlkali anta sami wam xu évangile wala faral maa loo xamante ni cha a ñaaw na fii këlkali ci sama xol bi waaw waaw ndax anta kat as samia dégg nga lépp day waaw day dégg de waaw wax nga dëgg de kon maanaam la nga may laaj mu xamagul la ma doon waaye bi nga ma koy laaj rek bëy du dafa daal di njëkkante moo dikkit nag waaw te mu wér waaw mboolem jàngoro joo xam ne jël bit ma raxas daal li ma la bëgg a wax moom Baye Bara dalay raxas ba nga set wicc duy la ba nga fees dell tërbiye la ba nga ni nar waaw yar la ba nga yee la ba nga ni jar waaw waaw dafa am ñu ne jël ma raxas day joxe ñàkk ma ne leen waaw moom de gaa yi wax nañ ko waaye mën naa leen wax waxi Sëñ Tuubaa gaafal rek ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne sama xasida gi dama raqib day ki koy jàng naa ko may loo xamante ni dina ko doy ba du soxlaal kenn dara am na de wal tux ni nii béxee ka sa xën xëati wala tax fi xëyra bu si lañ jihaati jihaati waaw jeex na waaw waaw fi ne nag noonu mag ñuy wax naan ak ëkk maanaam nit du ñu jonn ñuy nacc si ëkk ñu nacc si ëkk mbubb ci ëkk waaw déedéet nee na loolu du am léegi man loolu doy naa ci misaal boo ma gisee sama puus-puus bi boo may daaw fi mu ne nii danga ma yéene ma am ñaar dërëm yoo ma jox waaye boo may jox ñaar dërëm fekk na ñaari junne ngi sama poos fi ne jël maraqi moo ma ko jox fi ne jël maraqi moo dox sama digganteeg toog ci mbedd Touba yi di taalal sama pot dëgg la alxuraan mayu ma ko julli juróom mayu ma ko ab sëriñ mayu ma ko kenn mayu ma ko jël maraqi moo dox sama digganteeg lool
ak sa sëñ Mor dafa am bërki démb ma déglu benn rajo am ko ci laaj kooka dafa laaj ne waaw silmaxa yi ak gumba yi nuñ leen di àtte ci lislaam waa ji ne ko da ngaa tudd yar de silmaxa ak gumba bokkuñu waaw mu ne ko nu ñu xaajale ko mu ne ko gumba mooy koo xam ne xol ba gisul dara yàlla dëgg la alhamdulilah kooka da gumba silmaxa nag mooy ko ay bëtam muuru moom bët yaa muuru dëgg la waaye léeg-léeg ngis ko silmaxa boo xam ne li muy mokkal njàccaar du ko mokkal dara xalaatu ko léeg-léeg ngis silmaxa soo xam ne li mu am ci baatin njàccaar jàng na bi bëgg a dee te amu ko dëgg la kon gumba moo bon waaye silmaxa moom wàññiwul dara waaw loolu dinaa dugg ci Baye Mbaye Diop waaw moom Daaru Salaam silmaxa la soo noo xam ne ñu ko suñ borom gën a dolli leer bu baax wax na ni Muxaddamatul Xidma mokkaloon na ko wax na ni kera ban koy denc Sëñ Abdu Lahat moo ko jullee wax na ni kera de nee na man de Mbaye Diop jaaxal na ma ci Mbaye Diop de laa mas a gis maanaam ku ne rob néew bu ne rob mu yëkkatal boppam xasida baax na waaw xam nga loolu yàlla wax na yéen ni Mbaye Diop nii de yàlla suñu borom xamal na ma ni ma juróom-ñaari cëram yëpp benn mësu cee ma yàlla boobu silmaxa de ku ko am na jël waaw moom moomee ci boppam yëkkatal na Sëñ Amsatu Jaxate xasida di ko yëkkati ba Sëñ Amsatu Jaxate maanaam summi la mu yoroon lépp jox ko daan ne ko Mbaye Diop mu ne ko Mbàkke mu ne ko yowmal xiyaam lu ma Sëñ Tuubaa jox xaaj naa ko ci digg bi jox la ko loolee ba mu yéem gaa yee jam àndaloon ban dem Daaru Salaam di ko nettali Sëñ Mudu Maamun dane ko xanaa bu ko fa Mbaye Diop soxlaalee dara waaw xam ne loolu fi nekk ci màqaamam xasida yi day gi jal maanaam la ñuy wax waaw am na ku ma wax ne ma maanaam Bisrul Kubra bi maanaam mokkaloon na ko moom itam ok nag leneen la woon moom waaw kon maanaam ci baatu silmaxa rek maanaam fi ne laa la doon wax noonu mën ngaa kon waaw xam nga sëñ Mor ñu jëf bala sëñ Touba rek te loo jëfit mu néew mu rëy sa añ bala sëñ Maam Mor Lamp FM daal fàggoog Sayxul Xadim jërëjëf sëñ Maam Mor Mbakke xam le diine waaw ak Maam Balla Mbakke Lamp ñoom it ci jëwriñi rajo bi lañ bokk yàlla na yàlla dolli kartan bu mënee ubbi maanaam te ñu ñaanal nu waaw di siyaare itam nag Alaaji Ndongo Mbuub ci Ndakaaru sunu xaral la sunu soppe la sunu naataango la mi ngi ci rajo bi di siyaare itam sëñ Ibra Cuun Maajoor ak mbooleem waa rajo bi yëpp ak bokki jullit yi waaye kon ma jéema ubbi ligne bi ndax xam naa ni waxtu wi li ñu ci bëggoon mooy yenn ci ndax maraaxib ginnaaw moom daanaka juróom benn biit nga ci waxta gajaram na te laaj bi sax kii ndax damay bañ nga serami ko wii moo tax waaye ku bëgg a tabbi ci ligne bi pour xamle sunu invité bi ba xam day dellusi wala déet 88 828 17 77 bu dee bitim réew 00221 33 934 76 04 gëm sëñ Touba rek foo leen toog nga fekk leen foo leen jëm ba ànd ak yéen soxna soo leen dégg ma fay yaakaar sëñ Touba فاقبله مني فضلا لا مناقصة وخذ بخير حنا إني به أملي اذكر بفلك سعي ودهن به يا من به سرت ساهدين ولم أملي أنت الكريم الذي أبقي تكرمه يا خير هاد هداني أفضل السبل كن لي بجاه الرسول لله مالكنا عليه خير صلاة منك عن قبلي وارفعني سامي ساجودا وتكرمة ولا تردنه يا مسهب العلل دم النسام إلى سعي سابقا ولا تردنه يا مسهب القلل سواك لم أرجو في سر وفي علل بحق وجهك حقه للرجعان لي يا ربي كن لي وقل لي بردا قردي وما التمست بجاه المنتقى أنلي صلي وسلم على المختار في الكرماء وبصرن بنسمي أفضل الرسل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. waaw kon sëñ Mor. waaw mën ngaa def sa tàggatoo ak say cant. waaw ndax waxtu waa ngi bëgg a xoj. 876. waaw 876. 17 6. waaw oui sa numéro yow. waaw 76. waaw. waaw. 876. waaw. 17. waaw 16. waaw. waaw 76 la. waaw ak 426. waaw jël. 83. 76. waaw 76. waaw 876. waaw 876. 17. 16. waaw kon loolu mooy numéro Tigo bi. waaw. waaw
waaw numéro orange bi mooy 426. waaw 426. 426. waaw 83. waaw 23. ñaari numéro yooyu ku nekk woo incha allah jox ma ndax maanaam dama bëgg ko ñu dolli ci jël mraq bu baax a baax a baax. ñoo ngi siyaar ñëpp nag di balu àq ñëpp di balu àq ñëpp. waaw Serigne Mor dafa wax ni. waaw ñaari numéro yi ku ko ci woo. bu soobee yàlla loo ci bëgg a ubbiku ci la mu xam dana la ko wax ci Jaalibatul Maraqib. bu tigo bi mooy 76. 876. 17. 16. waaw boobu mooy tigo bi. bu fekkente ni orange bi la. 77 426. 83. 23. ku ko ci woo te di ko laaj ci mbirum Jaalibatul Maraqib mu baaxee la ci kéemtalaayal kartanam. incha allah bisimilah. waaw kon jërëjëf. waaw kon sant nañu baax a baax. waaw kon xam naa maanaam nga jotaliwaat ma sama cant. waaw suñu Mouhamadul Fadil Fall moomu. ndax it yàlla suñu borom def na gis naa ni ngeen mel lépp. ak it maanaam bi mu taamoo lii it. yow rek la ci xalaat. dëgg la kon ñoo ngi ñaan mu yàgg fi loolu te gën a wér. waaw waaw da di nag maanaam xol moom bu xësee sedd. daanaka sa xel day mel lu xaw a fattu. dëgg la waaye sunu xol sedd na. te bàyyi baara. waaw nga xam ne jénn jëmm lan. dëgg waaye la nag fi ne ay junniy jëmm lan fi teewal. dëgg la ñoo xamante ni fi mu ne ci loxo rek la nekk. ay mag ñoonu jiite ci liggéey bi. dëgg la di sunu lépp. dëgg la ñu teet ban ëgsi fii. dëgg la ñu leen di bàyyi xel ñoom ñëpp. waaw kon mbooleem waa ahlu xasida yëpp. dëgg la fii ci Touba ak ci Dakar. ba ci bitim réew. ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare. mbooleem kuréel jël maraqib yi. ndax suñu borom def na fii ci Touba day. bis bu nekkul bisu ngont maraqib amatul fi mu ne nii wala guddig maraqib. waaw waaw waaw. ak sa loolu moom maanaam sëñ Touba def na ko. waaw kon sëñ Mor noo ngi lay sant bu baax a baax. yaag sa taalibe bi nga àndal te mu njàng mu sell mi yàlla na ko yàlla def muy mag. tey mag mu amul pakk. amiin amiin yàlla bu ko dara fakk. amiin barke borom Touba li nga ko bëggal. amiin yàlla na ko ci yàlla defal. amiin barke borom Touba. ndax xam naa ni li nga ko bëggal bu ko ci yàlla defee. ku baax ku ne di nga ko bokkoo. amiin barke borom kon yàlla na ko ci yàlla defal. amiin te defal la ko ci mbooleem ñu ngi ko yéene. boole na ko ñun ñëpp. di la sant nag ci dara ji Serigne Fallou mi nga xam ni. moom daf maa teg fa ma way juram tegoon. way juram. mbooloo yàgg naa daje. ci diir bi nu ànd. lu nit ñi bari bari. sëñ Baara waxala nit ñi la may wax. te musuma wax benn yoon. bu ma essayé. du ma ko nëbbal dana ma woo ci wéet. ne ma bul waxeeti noonu. na moom du toroxal kenn. waaye musuma wax lu ma ne. bu ma déggate boobu baat. dëgg la dëgg yàlla moom kon moo ma doon dimbali. yarkat la moo tax. yarkat la. fa mu jaar ak man dañu ni. bu reer doon doy. reeri daaw ya doy. dëgg la dëgg la dëgg la. ginnaaw Cheikh Modou Fallilou ku toll ni moom. mbooloo daje ñëpp raw la. dàq laa jàng fop. mu ne la sa kàddu laa bëgg nga wax ko nit ñi. nga wax ba àggale mu ne tekk di la xool. boo àggalee mu ne noonu laa ko bëggee woon. defe naa ne du far kenn ciy caaxaan. ab soññe la am déet ab soññe la. loolu moom la daa def. moom mii di Serigne Fallou it. ci loolu la teg tànkam. bu ci ay minutes desee ma jotale ci. bisimilah Sëñ Fallou ndax mel na ni tërbie googu nga tudd ndale. ci Sëñ Fallou mi. keroog bi ñu fi toogee maanaam jëmmu jooju ma àggaroon dama ne ko man day ñëw naa ci kilifa yu nekk. waaye kilifa gu mel ni damaa jaaxal. ndax damay gis sax bu gone solee jenn tubay ba summi ko. bu ñëwee danaan la taxawal. nga taxaw mun la wogganteel. nga wogganteel mun la takkaatal. daane la am murit ni lay melawoo. am murit ni lay mel. ni la fi ne maanaam yi fi jàmm rek nga sol. nga xamante ni maanaam bëgg lu baax. nga xam ne limut ci boppam. xam nga bëgg lu baax maanaam bàyyi baara yomb na. waaye bëggal murit yi lu baax. ku sonn loolu moo la sonn. ba di leen ci tàggat. waaw nga xamante ni maam su sañoon. taalibe bu nekk. ku la gis am xelam nekk Sëñ Tuubaa. ku la gis am xelam nekk ci maam way juróom moom moo waxoon ni. waaw digle ak tere yombul. dëgg la. ma ne ko avant lu tax. mu ne ma digle loo deful ak tere loo bàyyiwul kenn mënu ko. xanaa xamuloo ni bari na kilifa yoo xam dara taxu leen ni ceel lu dul. li ñu war a tere seeni taalibe ñoo leen ci jiitu. boo ko dàqee foofu doo ko ne bal po. am déet. dëgg la waaye bu la wóoree ne ay caaxaan newul ci yow. ku dikk ak meloo xam nitu caaxaan la sax da nga ko naan da nga koy déy ne ko bii meloo ko na nga ko soppi. dëgg la dëgg la waxuma la nag mu di ko def nga di ko gis. dëgg la dëgg la am déet. dëgg la ci tubaab yooyu it. waaw ñoo ngi koy maanaam fas yéene defaat occasion. waaw boo xëyee Serigne Saliou Mbacke yàlla na ko yàlla fayal. moo mas a toog fii ci Touba. ni leen. tubaab yi ñu sol ci Touba de naqari na ma lool. déggal daani saa bu ku nekk ci sama tool yi di sàkk ngërëmu Sëñ Touba te amu ko di la ko xañ mooy tubaab yi.
dëgg la daane saa ma gisee sol tubéy tubaab de sama xel sama noonu bàyyi rek lay dem dëgg la ba mu ko defee rek la daal di jël kaala gi daal di jooy yu mette jeex na kon loolu ñoom tam ñoo ngi koy joxaat suñu mbokki tuut tànk yi ah ñu jëfandikoo ko nekkunu daal sëriñ bi wax fi waaye ab taalibe boo xëyee day ñëw rek di def an nasiha ci mbokkum taalibe rek waaw jërëjëf Maraqib nag li ma ci doon wax lépp moom du ma ci exemple jërëjëf maanaam bu kenn taal otom ba ñëw di ma xool ndax man doyuguma ci ab dongam Maraqib rek la di tàggatu maanaam ci xasida gi ngir bëgg ni Sëriñ Tuubaa bëggoon ñu mel ab taalibe mel ni ñu mel ni waaye nag sëñ Mor maa ngi jégalu ñëpp di dégg seet nga ñëpp di sëñ Mor nag ko boot bukki xaj ba wala loolu moom mu ngoog asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yàgg fi loolu tuuti Lamp Fall FM leerug jamono. ceeñeer gu jolli ci lëndëm kenn du ko dëgmal digalam. rajo xarnu bi 97.4. Lamp FM. Lamp FM. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم خلق أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون بكي جلدي بكي تالبي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mu ngi leen di nuyoob jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyub taalibe ak mbokkum taalibeem di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Sidi El Muxtaar di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi dolli ko kattan ba yéeneem ci liggéeyal ak Cheikhul Xadim mu defe ko ni mu ko bëggee di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yépp di ziar ak a ñaanal Serigne Cheikh Khady ak mboolem njabootu maam Thierno Ibrahim di beral ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di ziar kilifa diine yépp ak jullit yépp ak taalibe yi
di am mbégte ci dellusiwaat gi ñu dellusi fii ci seen rajo Lamfal FM kàddu gi di bàyyikoo fii ci 97.4 ci Mbacké feggoog 101.7 ci Dakar 99.7 ci Kaolack ci émission bi ñu baaxoo ànd ak yéen ci talaata jot ci waxtu wi ñu duppee ko jaar-jaari Xaadimu Rasuul te ngeen baaxoo ci ànd ak seen bokk Gana Messere Maxtaar ñu dellusiwaat tey jii fas yéene ci ànd ak yéen di ziyaare bokk yépp di leen jaajëfal di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nu génn muy màggal gi ak bis bu tedd bi nu dëgmal muy gàmmo gi nu ànd ak Serigne Modou Fall ci wàllu machine bi di jaajëfal bokk yépp di leen gërëm di leen jéggulu ci gëj a déggante gi waaye lépp ci liggéeyal Cheikhul Khadim rek la noo ngi leen di sant ci jot gi di jot seeni téléphone ak seeni lettre ci lépp di wone ak safoo goo xam ne ñu ngi koy safoo jataay bi ak seen jubbanti goo xam ne ñu ngi koy jubbanti ci jataay bi kon noo ngi leen ci sant bu baax ci ñi nga xam ne dañu koy bàyyi xel te dinu ci jubbanti bu baax a baax ak dinu ci teg ci yoon noo ngi leen di sant bokk yi nga xam ne ñoom it fu ñu toll ñu ngi koy béggee di ko xaar di ko bàyyi waxtu wu nekk xel noo ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen sant di sant yàlla it ci jataay bi bu baax di ziyaare mboolem kilifa yi nekk ci béréb bi ak ñi nu seqal liggéey bi yépp noo ngi leen di ziyaar waxtaan bi tey ji ñu bokk andi kon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ngeen ne Cheikhul Khadim léppam yëngoom dalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la li mu doon wax naan nifaali wa ibqaa'i wa fawsi bila anan bi kawni xadima al Mustafa tatabayanu kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo nekkoon yitteem yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam la ñu bëgg a waxtaane aslëf ci moom dafa am ci boroom xam-xam yi ku ñu wax a Cheikh Muumin ak ku ñu wax a Cheikh Abdourahim ak yeneen ci boroomi xam-xam dañoo wax ne sunu boroom toog na ba mu soob ko wala sunu boroom wéet na mel nu moom fi barab ba ko soob ay milliards at nga xam ne dara amul lu dul màggam gi rek moom sunu boroom subhanahu wa ta'ala ay milliards at yu bindee fi xamul lu mu toll ba mu soob ko mu daldi bind keroog leerug sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag boroom xam-xam yi dañ ci andi ay wuute wax ne am na ñu ne am na boroom xam-xam yu wax ne sunu boroom alliwa ja muy lawxul mahfuz alliwa ja ak xalima ga moom la jëkk a bind am boroomi xam-xam yu wax ne wurus la jëkk a bind wurus woowee mu bind ci ak lëndëm googee mu bind ci ak leer googee sunu boroom ci la jële leeru sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeneen wax lu wuute ak loolu waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo leeralal boppam li yàlla jëkk bind waxoon ko saxaaba bu tudd Jaabir ibn Abdullah moo laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla lan la jëkk bind ci mbindeef yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu kii ñuy wax Jaabir ibn Abdullah daan na ko leerub sab yonent kon leerug yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la suñ boroom jëkk bind mu ne kon moo jëkk lépp ci leerug yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jëkk génn kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Jaabir Abdullahi ne ko leerug sab yonent mooy tegtale ne leerug yonent bi moo jëkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nag sunu borom bind na sama leer te bindul alluwa ja ak xalima ga leerug sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wër jëmmi sunu borom di dem fa soob sunu borom leer ga di wër leer ya ak péej ya sunu borom dal di bind garab gu tudd sajaratul yaqiin garab la gu rëy garab la gu yéemu sunu borom bind ko dal di fab leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam bind ko mu mel ni njanaaw lu tudd taawus dal di nag ca kaw garab ga
mu bàyyi ko ca moom borom bi subhanahu wa taala juróom-ñaar fukki junniy at leeru yonent bi sunu borom def na ko mel ni njanaaw tu taawus mu def ko ca garabu sajaratul yaqin googee juróom-ñaar fukki junniy at picc ma di sabbal turi sunu borom yi ba mu yàgg lool sunu borom dal di bind ab seetu bu rafet bu yéemu seetu boobee jàkkaarloog picc mi di ko xool ba mu yàgg rafetaay ba ak taar ba jaaxal ko lool mu dal di yéemu lool booba xamul ne boppam lay gis ndax picc mi sunu borom bind na seetu bu muy jàkkaarlool di xool seetu bi di yéemu ci boppam moom picc mi di yéemu ci rafetaayu picc mi te xamutoon ne boppam lay gis ba mu xamee ne boppam la nag mu dal di am lu ko naqari dal di rus lool am kersa moom picc ma dal di sëgg fa suuf su jóot sunu borom tabaraka wa taala keroog la dal di digal wala keroog la yàlla dal di farataal julli yu juróom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam yépp dal di ñaq moom picc ma ba kanam ga tooy ndox ma di rot di toqi ba muy juróom benni toqi ndox sunu borom dal di ci bind ca toq ya toq ndox gu ne ga jëkk mu bind ci sayduna abu bakrin ñaareel ga sayidina omar ibnul xataab ñetteel ba sayidina usmaan ñeenteel ba sayduna ali karamallah kon ñeenti saxaaba yooyu ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla jëkk bind ci mbindeef yi sunu borom dal di tàmbali di bind mbindeef yi keroog la bind ndoxum njëkk moom njëkk a toqee ci kanam ga moom la bind sunu borom ci la bind arsh ak kursi yi ak alliwa ja ak xalima ga ca la ko suñu borom bind ak jant bi ak weer wi ak biddiw yi ak kiiraay yi dox seen diggante ak asamaaw yi ñaq wa toqe woon ci bakkan bi moom la suñu borom fab bind ca mbooleem ñaqu dënd ba moom la suñu borom dal di fab bind ca mbooleem yonent yi ak mursaliin yi ak borom xam-xam yi ak mbooleem ñu baax ñi góor ñi ak jigéen ñi ñaqu ginnaaw ga sunu borom fab ko bind ca baytil maamuur ak baytillaahil xaraam mu bind ko ca moom moo di kaaba ga ca makkaak baytil muqaddas ak mbooleem barab yi am jàkk ci àdduna wala jumaa ca la ko suñu borom bindee sunu borom bind keroog mbindeef yépp sunu borom dal di bind ab lamp dal di ko teg fa péey ba fa barab bu yaatu sunu borom fab jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joojee dal di koy teg ca kaw lamp boobee sunu borom dal di digal mboolem yonent yi alayhim salaatu wasalaam ñu wër jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog booba mboolem yonent yi ay ruux lañu barab boobee am nañu fa téeméeri junniy at di tudd yàlla ci baatub laa ilaha illallah sunu borom dal di digal mbooleem ruux yépp ne leen xool leen muhammad sallallahu alayhi wa sallam wër leen muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ko xooloon keroog faw dana doon ab jullit fii ci àdduna tayit dana ko gis yowmal qiyaam képp ko xooloon ca sa ruux xool ci leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dégg nga ci li Sëriñ Tuubaa di wax ne min nuurihi kulla nuurin saatiun bi sana nuuru nujuumi wa nuuru shamsi wal qamari ci biir leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la leer yépp juddoo leeru jant bi ak weer wi ak biddiw yi ndax ca la bàyyi ko kon malaayka ya yonent ya saxal fa baatub laa ilaha illallah ci seeni ruux lim bu toll ci téeméeri junni at di ko def ruux yépp nag sunu borom ne leen xool leen muhammad sallallahu alayhi wa sallam wër leen muhammad alayhi salaam képp ko xooloon keroog faw dana doon ab jullit fii ci àdduna tey dana ko gis yowmal xiyaam képp ko xooloon ca bopp ba moom yonent bi cër jëmm ja képp ko xooloon ca bopp ba
dana doon xalifa ci adduna wala buurub adduna. kon gis nga fa yàllay fale mbërëm, fa yàllay tànne nit, fa yàllay jiitale nit. mu ne kon ba jëmm yi nekkee ay ruux, jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek am. nee na keroog ku sa bët na woon xott ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooka dana doon ab xalifa ci adduna wala buurub adduna. képp ku xooloon ca jëba dana doon boroom, dana doon buur. ku xooloon ci jëb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana doon buur. képp ku xooloon ca bët ya dana doon xaafis, lépp lu mu jàng dana ko mokkal, dana ko wattu. muy ku xooloon ca gët ya. képp ku xooloon lex ya dana rafet, dana taaru ci adduna. képp ku xooloon tuñ ya booba ca yonent bi dana doon jaraaf, mooy sës ci buur. képp ku xooloon nopp ya dana doon kuy dégg ndigal, kon dana doon kuy dégg ndigal. képp ku xooloon bakkan ba dana doon boroomi mbóot, dana doon fajkat. képp ku xooloon bakkan ba dana doon boroomi mbóot, dana doon fajkat. képp ku xooloon gémmiñ ga kuy woor lay doon. képp ku xooloon bëñ ya dana rafet kanam. képp ku xooloon làmmiñ wa dana nekk ci diggante buur yi. képp ku xooloon sikkim ba dana doon jihaarkat. képp ku xooloon doq ga dana doon jaaykat. képp ku xooloon ndëggu ya dana doon tukkikat. képp ku xooloon takk ndeer ba dana bari alal. am na ñoo xam ne keroog xooluñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñooñu ñoo di yahud yi ak tubaab yi ak yéefar yi ak majuus yi. kon mën nga caa gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmmam rek bépp liggéey bu nit di liggéey ci kaw suuf ak népp lu nit mel mi ngi ko mele ci biir ngëneeli sallallahu alayhi wa sallam, waaye jëkk sax muy wàcc jamono. moo tax képp ku xooloon bëti wóomi ya jullikat lay doon. képp ku xooloon wetu càmmooñ ga ab naafiq lay doon. képp ku xooloon wetu ndeyjoor ga ab jullit lay doon. képp ku xooloon gannaaw ga ab yéefar lay doon fii ci adduna. kon sunu borom ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu ko fonke ak ni mu ko terale ak ni mu ko màggale, loolu jar naa xalaat ngir màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak réyub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi alayhi salatu wasalaam sunu borom fonk gi mu ko fonk tax mu digal jullit ñëpp ñu julli ci moom, ñaanal ko, liggéeyal ko. wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ba noppi tagg ko nag ci jikko yu sell yu mag. wa innaka la ala xuluqin azimin. kon baleer nga bàyyi ko ci pay ba sunu borom jaaleel na ko ci barab yu bari lool. leeru rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jaar na ci ay géej. leer ga jaar na ci ay kiiraay. leer jaar na ci asamaaw yu juróom-ñaar. booba sunu borom tënagul sunu maam aadama, ndax nubuwatuhu qabla albaraya qadin jalat lahu sabqu xiina aljadd fi tiini yuxsanu. mu ne tënagul sunu maam aadama ab tën moo di boole ban ba ak ndox ma. teyit wax jooju yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxal boppam. wax ne kuntu nabiyan wa aadama bayna al maai wa tin. kon mooy li ma indi woon ci Cheikhul Xadim léegi ne wa aadama bayna al maai wa tin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nekk naa ab yonent, nekk naa nubiy te yàlla yónneegul, te yàlla tënagul, te aadama ak awa boobu mi ngi ci diggante ndox ak ban. kuntu nabiyan wa aadama bayna al maai wa tin. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu mu soob sunu borom mu dal di fab leer ga def ko ca la ko soob tan ko dal di digal malaayika yi ñu sujjóot sunu maam aadama ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te boobu ban la bu ñu tabax ba noppi malaayika yi dal di booloo sujjóot ak a siyaara ak a barkeelu ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw loolu sunu maam aadama alayhi salaam dal di jug dal di tisdi
dal di tàmbali di dox di wax sunu borom dal di bind sunu maam Hawa leerug yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di toxoo ci sunu maam Aadama ñëw ci Hawa alayhi salaam booba ñoo nga ca aljanna ja gën a mag. kon bi ñu ñëwee fii ci àdduna it bis bi sunu maam Aadama ñëwee feeñ ci àdduna ak seeni doom ba yonent yàlla si sa ñëw feeñ àdduna leerug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dal di dem ca yonent yàlla si sa gannaawam leer ga dem ca sunu maam Ibrahim alayhi salaam gannaawam leer ga dem ci soxna Haajara gannaawam leer ga dem ca yonent yàlla Ismaayila alayhi salaam jamono jooja nag dëkkub makkatal mukarrama wéet na lool néew na aw nit lool waaye ay xat yu bari arab yi di bàyyikoo ci dëkk yu bari di ñëw makkatal mukarrama sunu borom subhaanahu wa taala di sàmm leerug yonent bi alayhi salaatu salaam di ko aar ba mu yàgg lool arab yi bokk ci askanu Xuraysi sunu borom def ko nit ku mag def ko kilifa def ko nit ku yiiw nit ku yaatu nit ku yàlla baaxal kooku moo di sunu maam Abdul Muttalib leer gi ñëw ci sunu maam Abdul Muttalib sunu borom may ko ay doom yu bari waaye ka ci yàlla tànn moo di Seyduna Abdullahi muy way juru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ak màggam ak teraangam kon gis nga béréb yi leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaar feeñ Seydina Abdullahi moomu bi mu leer gi yonent bi salaatu wasalaam ñëwee ci moom it te mu dund ba toll ci doon waxambaane doonoon ko rafet lool jëmm ji taaru lool ndax leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji nekkoon ci moom daanañ ko tudde yuusufa ndax ab taaram ak leeru jamono jooji moom nekkoon ci Abdullahi mi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ëpp ci waa Makka booba ay xëram la ñuy jaamu booba Kaabatullah te moo di baytullahil xaram dugal nañu ci lu ëpp 300 xërëm mboolem askan ya nekk Makka askan wu ne ak seeni xërëm tudde ko yàlla di ko jaamu ak di ko sujjóotal suba ak ngoon jooje jamono ak réer ak caaxaan ak mooy yàlla ak topp bakkan fees adduna pour yi adduna yi dal di seddoo adduna ànd ak seeni mbooloo di not nit ñi di leen jàpp ay jaam di leen liggéeyloo di fab seen alal bokk na ca buur bu tudd Abraha ma nga dëkkoon Yaman kooku moo bëggoon a yàq Kaabatullahil Haram moo tax sunu borom wàcce woon alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul moom Abraha moomu moo tabaxoon benn kanisa ca Sanaa muy benn église bëggoon nag nit ñi dafa dem di ziyaare ji mu bëggoon a mabbu kaaba gi tam jëloon ñay yooyee jëm si la ko ci yonent bi sallallahu ca kaaba ga waaye xam ngeen ne Sayyiduna Abdul Muttalib mii di maami yonent bi moo waxoon ne néeg bi am na borom bu koy aar te mooy yàlla gis nga ni ko borom bi nettalee ci suuratu fiil wax ne xanaa gisuloo borom ñay ya sunu borom def na seen pexe ci ak réer yàlla yabal ay picc njanaaw yoo xam ne dañu sex ay lu mel ni bolon bu ñu ko wàccee seen bopp yi dañuy wow ba ñay yin waroon wow ñu def leen ni ay gobi dugub yu wow nga xam ne comme ay gattax yu wow kon noonu lañ leen defoon. mu ne kon sunu borom moo aar ñaari barab yooyee ba saa di taxaw muy Makka ak Madina moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon na ne laa yantahi madinatul munawwara suun xamaaha zu baqain sawara makkatal mukarrama ak Madina aw ay du fa jëm mukk ndax ka ko aar mooy di yàlla sunu borom te loolu Cheikhul Xadim ma ngi ko wax ci xasida man chakk te ay xew-xew amoon na ca ba tax mu bindoon xasida googu moom Cheikhul Xadim mu ne kon taxawaay boobu moom du yàqu mukk ay bam mënulu ko dara ndax yàllaa ko aar kon mu ne ba abul xeyabalee ñeen yooyee te la ca xew ca xam nga ne
jamono jooje ba mu jàllee ba am ab diir la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dal di ñëw ci àdduna muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak feeñam bari ay wuute lool am na ca am boroom xam-xam yu wax ne moo di amal fiil moo di atum Abraha ma mu bàyyi ko woon Yaman ngir yàq Kaaba ga at moomee ca la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci àdduna am boroom xam-xam yu wax ne atum ñayya ba mu weesoo ba am 20 at ak yetti at la rasulullahi ñëw ci àdduna am yeneen boroom xam-xam yu wax leneen kon gis ngeen gëstu boobu mooy kon li ëpp ña nga wax ne aamul fiili moo di atum ñayya ba mu weesoo ba am ab diir la yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw ci àdduna muy at moomu nga xam ne ca la Abraha yamaloon ñayi jamono jooju la sunu borom dal di tuxal leeru rasulullahi sallallahu alayhi wasallam def ko ci sayyidina Abdullah la ma leen waxoon léegi mu taaru lool rafet bindu lool maamam ak i bokkam dal di koy dagaanal soxna su tudd Amina mu nekk jigéen ju sell jigéen ju mandu jigéen ju jub jigéen ju ñàkk moroom ci àdduna ñu dal di koy jox sayyiduna Abdullahi xibaar ba dal di tisaaroo ñëw Makka al mukarrama ak la ko wër keroog jaaxle am na ca yahud ya ak tubaab ya ak seeni labbe ndax jàppoon nañ ne leneen ay am jigéen ñu bari faatu nañ lu ma téeméeri jigéen ngir bëggoon sayyidina Abdullahi mii bekkoon baay bi yonente bi ndax taar ba bari na jigéen ñu ko bëggoon doon defe ne mooy doon seen borom kër ak sopp ko ak bëggoon mu yor leen moom Abdullahi Lamp FM an am ab diir xam ngeen ne leer ga tuxoo ca moom ñëw ci sayyidatuna Amina xam ngeen ne jëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñ jamono ca la way juróom wii di Abdullahi doon faatu bi muy feeñ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkul baayam ci kaw suuf waaye xam ngeen ne sunu borom daf ci def tawfiix yu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee ñaari weer moom way juróom ba mu ko yëgee ci ànd ak moom way juróom bu góor wàcc ab liggéey moom sallallahu alayhi wa sallam yonent yu baax yi nag ñu baax ñu sunu borom di leen yabal ñu ñëw ci moom sayyiduna Adama alayhi salaam moo jëkk a siyaare soxna Aminata bàyyi ko aljana ne ko keroog yow Amina yaa yor kii ramm mbindeef yi yawmal qiyaam moom sayyiduna Adama mu boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ànd ak way juróom bu jigéen sayyiduna Adama ñëw na ko kii nga àndalkat mooy ramm mbindeef yëpp yawmal qiyaam ba mu jàllee yonent yàlla sa ñëw daal di siyaara soxna Amina na ko mbooti xam-xam yi ak secret yi ak barke yi ak ngëneel yi ku ko yàlla jox yaa ko yor mi ngi ànd ak yow gannaawam yonent yàlla Nuux alayhi salaam ñëw ziyaare soxna Amina ne ko gaalu xam-xam sunu borom yi ki ko yàlla may mi ngi nii yaa ko yor ginnaaw sayyiduna Ibrahima alayhi salaam ñëw ziyaare soxna Amina ne ko yow Aminatu ki nga xam ne tiim na mbindi fii ne ab jant tiime adduna kooku mi ngi nii yaa ko yor gannaawam nabiyullah Ismail alayhi salaam ñëw ziyaare soxna Amina ne ko jox nañ la ki nga xam ne moo di sangu mbooleem xeet yi ci adduna ak askan yi gannaawam yonent yàlla Daawuda alayhi salaam ñëw siyaare soxna Amina ne ko yow ki nga àndal yàlla may na ko mooy toj mbooleem xéeram yi nekk Makka al mukarrama ak li ko wër gannaawam yonent yàlla Suleymaan ñëw ne ko yow ki nga xam ne moo di sangu lépp lu yàlla bind yaa ko yor mi ngi nii gannaawam yonent yàlla Muusa ñëw siyaare soxna Amina ne ko sa doom ji bis bu ñëwee ci àdduna dana def yaar yoo xam ne mbindeef du ko man mbindeef du ko xam mbindeef du ko gis loolu moo di dana bàyyi ko makkatal mukarrama ci guddi dem baytil muqaddas yéeg dem asamaam dem kursi dem arash dem sidratul muntaha jële foofa bàyyi ko sunu borom ñoom ñaar képp gannaawam nabiyullah Isa alayhi salaam ñëw siyaare soxna Amina ne ko ki nga xam ne yàlla may na ko mooy sa santaane aj ak umra ak woor weeru koor koo kii mi ngi nii yaa ko yor
kon yonent yàlla Isa alayhi salaam mu mujj ñëw ca yonente ya sunu borom dal di yabal menn malaaka ne ko waxal soxna Amina ne ko bis bu amee bu gan gi feeñee na ko dal di tudde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa saasa soxna Amina dal di tàmbuli di jaljali loola guddi altine la woon fukki fan ak ñaar ci weeru gammo moo di rabiul awal sunu borom dal di yabal soxna Maryama ak soxna Asiya ak soxna Saarata ak sunu maam Hawa fa saasa la ñu dal di ñëw wàcc Makkatal Mukarrama ca kër ga dal di tabbi ci néeg ba fekk soxna Amina sa guddi keroog la sunu borom jox ndigal Jibril alayhi salaatu salaam mu dal di jox ndigal mboolem malaayka yi ñu dal di sotti loj ko lañ ci asamaan yi ak ci suuf yi guddi keroog Seydina Jibril alayhi salaam dafa waajal jant bi ak weer wi ak biddiw yi dolli leen leer ab taar dal di soppi ndoxum géej yi ak dex yi ci mboolem adduna dal di waajal xayawaan yi ak niir yi guddi keroog la am muslaam te duutu am ba saa di taxaw guddi keroog Iblis ñëw na Makkatal Mukarram muy guddi gi yonent bi di feeñ Iblis ñëw na Makkatal Mukarram dal di dem ci jabalu Abu Xubays fa la taxaw moom keroog Iblis yooxu ca kaw dal di ne kiifar daanu na tey lislaam taxaw na tey mboolem waa Makka dégg nañu yuuxu googu nga xam ne moom la Iblis doon yuuxu ca doju Abu Xubays xam nga ne ko ma wax asamaaw si set ba asamaan setee xibaar ba dal di siiw yahudi Makka ya ak waa Yasrib muy guddi gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ waa Yasrib dal di dajaloo fa saasa dal di dem fa ca kër ga yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñe ba ñu ko gisee la ñu dal di gis ay mandarga ak i xam-xam fa saase ñu daal di xam ne kat yonent bi yàlla ju war a mujj yónni moo di kiite mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon feeña xar baaxam yooyee ak ngëneelam yu tedd yooyu nga xam ne moom la feeñoon xam nga ne am lu leen gaar ya ca xew bari waaye gis ngeen na ko Cheikhul Khadim waxee ne ca guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñam googee salli wa sallim sarmada ala alladi qad turida bi laylatin qad wulida fiha mudimul ma'thami laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tuhridi ta'athumi biha an-najatu wal falah مع السرور والنجاح بها الرباح والصلاح مع اندفاع النقم حوت قوارق بدت عن الرواة ثبتت كمثل نار اتفأت مع محاء دقم Sëriñ Tuubaa nee na yàlla na yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gi mu feeñee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy guddi goo xam ne ca la sikk sàkka jeexe ak coona mooy guddi set wicc ak i bakkaar mooy guddi mucc mooy guddi tonewu mooy guddi mbégte mooy guddi xéewal mooy guddi goo xam ne yéwénu mbir yëpp ca la nekk boole ko jañ ay bakkaar ak i musiba nee na lamboona xar baax yoo xam ne kenn mënu ko misaal moom guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ni sawara wa nga xam ne fayoon na ak ya xewoon yëpp te ci biir feeñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la loolee amee woon xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba loola amee ci ay ngëneelam sunu borom tànn ko nag wàcce ko jamono mu nekk yonent bi nga xam ne mooy aar nit ñi moo leen di dimbale liggéeyal ko di wartéef mu jox ko téere bi gën muy alquran jox ko diine ji gën muy lislaam wàcce ko jamono ngir mu nekk nag kii dimbale jaam ñi waaye ki leen di xettali moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nga xam ne ngëneelam yu mag yooyu ak tedd ngaam yu rëy yooyu moom la sang bu sell bii di màggal muy Cheikhul Khadim moom la Serigne Touba jëloon ak dundam moom la Serigne Touba jëloon yéppam joxoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ Modou ñu déglu xasida ba ci kanam ñu door a dellusiwaat.
Lamp FM. Lamp FM.